asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi vidéo bi lu mënta ñàkk la waaye dañ koo jagleel ndaw yi nga xam ne dañuy sóobu ci yoon wi di dem Espagne maanaam ci géej gi doonte gënaluñu waaye jombul tolluwaayu réew mi moo tax ñaare ñu baree bari ci ndaw yi bëgg dem pour teral seeni waajur bam ñu wéree ne mënuñ leen a tere doonte dañuy góorgóorlu di ci def ay waxtaan nga xam ne ku ci nekk jéem a góorgóorlu fii ci réew mi wala xaar ba am yoon wu leer ci kaw nga door a dem waaye ba nga xamee ne mënti ñàkk parce que suñuy dem kenn du yëg kon ki nga xam ne mënoo koo tee dem nga jox ko yóbbal mooy li gën waaye nga jàppale ko ca yoon wa. kon ñun nag suñu participation en tant que ñoo xam ne jombul tane nañ ci ñu baree bari ci téere bi waaye jombul am yuñ ci xam ñu gis ne ñoom bari na ci li ñuy nettali jafe-jafe seytaan yi ci géej gi donte ñenn ñi dañuy wax ci wàllu ay dëmm amut maanaam nit la seytaan yi dugg jinne mooy dugg ci nit ki day xool koo xamante ne sàggane na diineem wala yu mel noonu mu dugg ko di ko waxloo ñu tam ko dëmm lépp day jëfandikoo jëmmam comme yow ni ngay jëfandikoo yow oto di ko dawal fu la neex nga dem fa su la neexee nga daal di klaxonné xam leen ne ni géej gi ëppee suuf si maanaam ni lu tooy li ëppee lu wow li ci planète bii nga xam ne mooy adduna bi parce que géej gi mu ngi représenté 71,11%, suuf si mu ngi représenté 28,88. gis nga 71 la géej gi pour cent di représenté suuf si di représenté 28,88. loolu alquran moo ko njëkk andi parce que alquran wax na ci géej gi lu mat 32 fois yooyu noonu soo ko divisé ci 45 nga multiplier ko par 100 moo lay jox 71,11. su fekkee bar bi muy waw gi maanaam muy suuf si wax na ci 13 fois xam nga 32 plus 13 moo lay jox 45 13 fois yooyu noonu soo ko divisé ci 45 multiplier ko par 100 moom moo lay jox 28,88. kon ni géej gi ëppee suuf si noonu la jinne yi dundee ci géej gi ëppee jinne yi dund ci suuf si lii ma leen di wax xam-xam la du lu ñuy làmbatu jinne yi dund ci géej gi ñoo ëpp jinne yi dund ci suuf si maanaam ci dëkk bi lu waw li kon soo sooboo yoonu géej gi dafay am yu baree bari yoo xam ne dañ leen koy bàyyeeloo xel yii ñuy fàttali rek dem bi gënaluñu waaye képp koo xam ne fas yéene ngaa dem fexe leen ba seen gaal gi ngeen bàyyee xel yii bi ci jiitu mooy li ñu tuddee adkaaru safar maanaam tukki maanaam li nga xam ne mooy muslaayu tukki yi yonent bi jàngale ku ci nekk fexeel man lii nga taxaw balaa ngay yéeg nga ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Oustaz bu la jegee mën na la ko jàngal bokk na ci itam ñaan yi nga xam ne daf leen musal ci cheytaani audu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaqa 3 fois bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiu al alim 3 fois yi bokk na ci yi nga xam ne daf lay suturaal ba lépp lu xeetoog cheytaani du la mën a jege yi ngeen di tuddee dëmm ak jinne ak rab yeeg benn du la ci mën a ñeme benn du la jege boobu benn la. ñaareel bi mooy nga fexe ci yoonu tukki bi ngay takkoo njàpp maanaam laab balaa ngay yéeg na fekk nga sangu set daal di jàpp fu sa jàpp tojee ci géej gi ndoxu géej mën na jàpp ci nga daal di yeesluwaat daal di toogaat kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel mooy bi ci jiitu. ñaareel bi dafay gën a concerner capitaine gaal bi maanaam borom gaal yi nanuy fexe wut ay offeur maanaam rajo yi nga xamante ne seen batterie day yàgg ñun léeg-léeg fii ci daara yi ñu am rajo boo xam ne soo ko chargé xale yi mën nañ di ci jàng daanaka 3 jours 4 jours du jeex yooyu da ngay fexe jënd ci ñaar wala nga wut pexe boo xam ne di nga ko mën a chargé offeur yi ci géej gi. suratul baqara ngeen di jël ngeen def ko ci kele lu mel ni jàngu Shuraym wala kenn koo xam ne jàngam xaw na gaaw suratul baqara ngeen di jël def ko ci kele ak li ñu tuddee ar ruqiyatu shar'iyya mooy aayaat yi nga xam ne moom la jinne yi gën a ragal ci alquran moom mooy ruqiyatu shar'iyya dafay nekk ci benn audio léeg-léeg am na audio 40 minutes 45 minutes wala képp koo xamante ne def na signe ci numéro daara ji dinañ ma ko jottali am lien yu ma leen ci yónnee lu mel ni 77 406 99 99 wala ngeen jokk ministre du Coran muy Moustapha Ciss 78 296 51 75 dina am lu ñu leen ci baaxee parce que comme que mënta ñàkk kenn mënu leen a téye kon bu boobaa ñun ñu def suñu participation ba nga xam ne jinne yi duñ leen ñeme maanaam offre boobu jëlal carte mémoire bi nga def ci suratul baqara ba mu jeex soo joxee kele dañ la ko ciy defal jàngu lu mel ni Shuraym
wala keneen ci ñi nga xam ne seen njàng tadwir la ñuy jàng wala xadra jàng bu xaw a gaaw bi te baat yi xaw a ñaw yooyu la jinne yi gën a ragal. waaye nga defaale ci liñ tuddee ruqyatu shar'iyya su ngeen ci mënee wut su fekkee gaal gu rëy la ngeen wut ci ñaar wala su fekkee rajo bu foor teg leen ko ci digg bi yokku leen ko balaa ngeen di départ sax képp ku amee rab ci gaal gi di nga gis moom mu daanu ngeen xool nu ngeen koy def. mais fekk rajo baa ngi yokk suratul baqara ci géej gi jinne du jege géej gi maanaam du jege seen gaal gi maanaam ñi ngeen di gis ñu bari ngeen di leen tam dëmm du ñu ay dëmm c'est que dañuy tiit jinne am na ñeenti étape yi muy duggee doomu aadama tiit ci la bokk maanaam daf lay tiitloo fazaduhum rahaqa su tiitee nag mu daal di koy dugg nag di ko wax loo di ko wan ci ay bëtam muy gis ngeen na nag man ñi ngeen gis naan xoolal meer bale xoolal liir bi du ñu ay dëmm ay jinne ñoo leen dugg ay seytaan yi waaye seytaan yi ñoo leen dugg parce que balaa ñuy départ ay nit njaay la ñuy doon waaye suñu demee ba ci biir ñu sàgganu ci la leen jinne di duggee comme ñun ñi léeg-léeg ni ngay gis ñuy jàng alquran suñu jotaayu alquran yi ci réew mi ñu bari ci yéen dañ koy topp da ngay jéeg gis ku yuuxu lu ëpp ci ñoom du ay daanu leer ay jinne ñoo leen dugg ay rab parce que alquran jinne bi nekkoon ci moom alquran bi daf koy yuuxu la parce que alquran bi daf koy lakk fu mu mënti lakkatu ci yaram bi alquran bi daf koy lakk. kon su ngeen jëlee suratul baqara lii ma wax ngeen bàyyee ko xel bu baax ngeen teg rajo bi fexe leen ba ngeen wut rajo yoo xamante ne dina mën a chargé wu muy jàng ba keroog ngeen di génn géej gi ba keroog ngeen di àgg Espagne bu boobaa lépp lu xeetu problème mu seytaan bi nga ko amati fekk rajo baa ngi jàng rawatina guddi gi la leen affaire yi di gën a sonnal guddi gi taal leen rajo bi ba keroog bët muy jàng suratul baqara lu xëy a toog seytaan yi du ko jege lii man maa leen ko man Cheikh Oumar Fouti waaye mu ànd ak ngeen gëm ko alquran dañ koy gëm da nga koy def xarit doo ci am caaxaan alquran moo lay sauvé ci kaw suuf sauvé la ci géej gi sauvé la ci bàmmeel sauvé la yawmal qiyaama kon seen mbokk Cheikh Oumar Fouti yu siis wax dëgg fi yàlla loolu moom moo nekkoon yóbbal yi nga xamante ne ñu ngi koy jox ñuy dem ci géej gi donte li nu gënal mooy ñun ñëpp ñu toog fii lépp lu nu suñu borom wërsëgalee ci réew mi ñu daal di koy bokk wala képp ku bëgg a dem nga fexe ba am aw ci yoonu leer aw ci avion yi dem waaye wax dëgg fi yàlla comme que su ngeen di dem kenn du ko yëg ki nga xam ne suy dem doo ko yëg mënoo ko tee dem nga jox ko yóbbal moom mooy li gën a asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.